asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di kontaan si yéen di kontaan si topp bi ngeen ñu topp ñu ngi gis partage yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di wax tam ngeen gën a yokku rek ndax mbir mi seen mbir la suñ mbir la ñoo ko bokk ñu ñëpp incha allah. xam nga mbir mi man dama ko jëlee di ko séddoo ak yéen tam ni ngeen ko war a jëlee séddoo ko ak ñeneen ñi nga xam ne amuñu accès pour fii nii si chaîne bi. tey nag secret bi mu lay indil tey si wàllu ñu bëgg a siiw ñi la maanaam tey yaa ngi bëgg a siiw wala nga bëgg a am loo xam si ne maanaam neex nit ñi daal neex nit ñi ba lépp loo dugg rek nga mën a saf nit ñi te itam secret bi lu si gën a neex mooy boo koy jëfandikoo nit ñi am solo ñi rek ñoom ngay faral di jëflanteel maanaam ñi nga xam ne dañuy influent maanaam ñu am ay ndooma tànk wala ñi nga xam ne tekki nañ dara si dëkk wala si réew bi nga nekk wala si entreprise bi nga nekk ñoom ñoo lay côtoyer incha allah waaw kon nag maa ngi ñëw directement dugg ak yéen secret bi mi ngi nii indiwoon naa fi comme genre bi waaye melut ni comme nii ndaxte bii ginnaaw buñ bindee waduudu ba pare dañuy indi tamit allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu waaw waaye nag waduudu bi ngay commencé waduudu bi da nga koy bind 20 fois waduudu jaru ngay indi yaa bi indil waduudu 20 fois soo paree nag nga ubbi waa bi nga bind sa tur si biir waa wi ak sa turu yaay su la neexee ba nga see bind am wàllu dunya maanaam nga bëgg a am alal daal dégg nga waaw waduudu ngay bind 20 ubbi waaw yëpp dugal sa tur dégg ngeen incha allah après nga tëj léegi boo si paree lu si topp mooy li ngeen gis nii mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu moom moo ci topp soo ko bindee moom ba pare moom tam bu àgsee ba si waduudu bu àgsi tam da ngay ubbi tam waaw yi dégg nga da ngay ubbi waaw yi boo ubbee waaw yi ba waaw yëpp jeex fekk da nga koy bind 20 soo paree nag nga def si tur yi comme ni nga ko defee woon si waduudu bi nga bind 20 salaatu bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu bi moom itam da nga koy bind 20 fois sa tur nag ngay bind si waaw yi waaw boo gis ñu ubbi ko rek bind fa sa tur ak sa turu yaay ak li nga bëgg bu la neexee bind fa am wàllu dunya bu la neexee bind fa fatu yaa xool loolu neex nga bind ko fa dégg nga xaaral ma répété waa kon ndax nga bañ koo fàtte xam naa dina ñëwaat si fin vidéo bi mu gën a leer waaye bi ngeen bindee waduudu da ngeen koy bind 20 fois 20 dégg ngeen 20 fois waduudu ngeen di bind wax naa la ngeen yaatal waaw bi bind si seen tur ak seen turu yaay ngeen tëj ngeen ñëwaat si allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu nga bindaa fa tamit seen tur foofu noonu si biir waaw bi li ci topp nag mooy li ngeen di gis nii seen écran lii nii 4 carré la carré yi ñeenti yoon ngeen koy bind ñeenti yoon ngeen wërale ko si 4 côté yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu soo paree nag nga boolee saafara si yëpp nga def ko si benn siwo 7 parfum yoo xam ne amul alcool 7 juróom-ñaari parfum yu amul alcool mun naa nekk bind Soudan moom mënu see ñàkk moom na si bokk misk dunya yu ni mel daal bari na ngeen boole ko saafara si di ko sangoo pendant 7 jours waaye saafara si da nga koy xaaj ut benn bidon bu ndaw boo xam ne da nga ko si def nga xam ne si ni soo xëyee di génn wala ngay dox def say soxla nga raayu si dégg ngeen waaye nag da ngay wirda waxtu julli boo jullee pare ngay wirda yaa waduudu 20 salaam bi mooy salaat boobu noonu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat waduudu 20 yaa haadi 20 dégg nga su ko defee na nga sëlmal ñaan sa soxla def li nga bëgg yëpp dégg nga bind bi moo nekk lii yëpp waaw ginnaaw buñ commencé kun bismillahi rahmaani rahim bind waduudu 20 teg neen ci salaat bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat bind neen ko 20 ubbi waduudu waaw yëpp dégg nga après teg si nag 4 carré yi moom bind mi yëpp moo nekk nii moo tax ma leen koy won nii pour mu gën a leer lii bind jàmbur la kooku moom la liggéeyu jàmbur la moo tax ma indil leen ko dama doon bañ a def tur yi waaw waaye seen tur ngeen war a def si biir ak seen tur yaay si ngeen poore ngeen boole ko 4 carré yi si 4 côté yi ñu ngi si bind allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat moom lañ ko waralee ba pare nag nga sangoo ko si biiru juróom-ñaari fan dégg nga jël parfum bu neex boole ko si 7 parfum yu neex boole ko si nga xaaj saafara si
benn xaaj bi nga boolee ko def si benn butéel bu ndaw di si raayo boobu dañ si raayo rek booy génn beneen bi nga si sangu juróom-ñaari fan dégg nga yaakaar naa ne li ma expliqué foofu noonu leer na waaw. te lu may bëgg a leeralaat tam mooy démb joxal naa leen fi benn vidéo bu ma leen joxoon parce que dafa am ñu ma doon réclamer ne vidéo yi ma doon dugal affaire santé bi ma doon dugal di si wax dañ ko bëgg yu demee noonu te man damay gis ne vidéo yooyu ñaareel ñu koy suivre dañuy bari te nit ñi boo leen di defal leen loo xam ne ñoom moom leen bëgg gis naa daal yii la ñuy faral di bëgg ak lu jëm si wàllu ay protection ouverture ak kaaraange ak ubbeekaay yu demee noonu moo tax rek ma leen koy andil waaye man su ma sañoon incha allah lu jëm si seen wàllu santé dama leen koy andil ndax wax naa ne àddina ñett moo am nga am wér-gu-yaram am kaaraange am ubbeekaay benn mënu see dem bàyyi moromam ndax balaa ngay tal am xaalis di faj say soxla day fekk yow nga am wér dégg nga soo amee wér te amoo xaalis tamit day mel ni du saf dara boo amee xaalis am wér te amoo protection kaaraange sa bopp day mel ni itam amoo dara moo tax benn mënta dem bàyyi moromam buñ jël suñu àdduna focaliser ko si xaalis wala focaliser ko tam si ay yeneen te santé mi ngi fi te santé moom mooy njëkk wér-gu-yaram boo ko amul doo tal dara tey jii demal si ñi nga xam ne gis nga leen ñu feebar yor xaalis bu bari pare neen pour jël seen ay milliards wala seen ay millions investir ko si feebar boobu pour ñu mën a jot seen wér-gu-yaram kon xam nga ne kon wér moom mooy lépp kon jiital leen si seen kii wér man nag mënu ma fee dem nag def samay recherche def sama kim kattan dégg nga defar sama vidéo wax ba pare dugal nit ñi duñ ko suivre loolu moom man dama ko kii waaw gis naa daal yi may gën a def nit ñi di ko suivre moom xam naa ko waaw boo dugalee ñëpp danañ dem xoole ji li nga xam ne moom nga dugal mais boo defee li leen di jëriñ moo tax ñu doomu aadama kenn xamul lan la bëgg li leen di jëriñ boo leen ko joxee dañ koy wan ginnaaw duñ ko xool dégg nga waaw yéen nag yéen ay xool yónnee leen seen question ci commentaire yi wala ngeen envoyé message ñi bëgg nañu wax nañ manifesté wu bu ko defee incha allah man naa continuer di gën a dugal yooyu yu am solo sax yu am solo feebar boo mënti gis daal bu nekkul feebaru dee bu fekkee ne du feebaru dee moom am na fi waaw incha allah su ko defee ñu indi lépp séddoo ko ay yéen ñëpp mën a am jàmm ñëpp mën a wér ñëpp mën a am ñëpp mën a tam am kaaraange waaw kon nag tey vidéo bi laa la indiloon di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah si ay yeneen secret incha allahu taala jërë ngeen jëf.